salaamaaleykum mbokki Sénégal bind naa benn bataaxal jëbal ko taskatu xibaar yi di ko woy Tribune di wax nag nañ ñëpp ñu ànd ñu delloowaat Sénégal gëddëm ñu delloowaat Sénégal place am bu mu war a am fii ci àddina loolu mooy sama yéene moom mooy sama bëgg-bëgg loolu laa bëgg ñu ñëpp ñu ànd ko ak sama candidature élection présidentielle yi ñu liggéey loolu lu mën a am Cheikh Anta Diop fàttali nañu suñu maam yi jotoon nañ fi yilif àddina bi yëpp kon nag ñu ñii suñu góorgóorloo ci yoon yu ma leen di wax mën nañu yegg foofu yoon yooyu nag di fàttaliku rek ne su ma taxawee ne tey yoon boobu xam nañ ko dafa am jaar-jaar ndaxte man bàyyi naa dollars yi dévaluation du franc CFA jógee banque mondiale ñoo liggéey fii Sénégal xam naa administration Sénégal bu baax a baax juróom-ñaari at laa fa def fan doon toggee politique publique yi maa ngi fa woon xam naa problème yi xam naa naka la demee xam naa projet de loi xam naa également programme yooyu yëpp naka nañ koy tëggee xam naa ko mën naa ko neewoon naa Union africaine directeur de cabinet Alpha Oumar Konaré président de la commission de l'Union africaine politique àdduna bi na mu tëggee intérêt différents continents yeeg différents états yi ak Afrique ci boppam xam naa ko liggéey naa banque centrale xam naa affaire u monnaie donc expérience boobu yëpp ma yokk ko ci expérience bu mu am en tant que député ñaar wala ñett yoon maa ngi nekk député conseil municipal fii ci ville de Dakar Fann Point Amitié wër naa Sénégal du benn du ñaar waxtaan ak Sénégal yi sama mbokk yi béykat yi nappkat yi sàmmkat yi ñoom ñëpp waxtaan nag suñu élite muy culturelle nekk artistes yi suñu élite politique xam naa leen bu baax suñu daanaka boom xam-xam yi intellectuels yi ñu nekk ci académie ñoom ñëpp xam naa leen waxtaan nag ñoom moo tax projet bu may leen di proposer projet boobu mi ngi sukkandiku ci lool mi ngi sukkandiku ci suñuy culture mi ngi sukkandiku ci suñuy valeur mais aussi ci xam géopolitique xam àdduna bi na mu tëddee loolu moo tax ma leen di woo ci sama ñeenti ponk yooyu ñeenti pilier jëm ci éducation ak santé pàcc mi ak njàng bi ak jikko yu baax yi bëgg Sénégal bëgg suñu réew am yërmande ci askanu Sénégal dëgg nangu diisoo di sàmm sa kàddu Sénégal ak kuréeli institution yi muy présidence muy assemblée nationale muy justice góorgóorlu ba sénégalais yi jubóog ñoom gëm leen ñu yaatal suñu koom-koom andi ay usine xale yi liggéey jàppale nappkat yi pêche artisanale ñu fi def trafic de pêche ñu arrêté ko suñu defee loolu góorgóorlu ci kaaraange sécurité Sénégal ci biir sous-région Sénégal ji wane yoonu sous-région naka nañu war a yore suñu institution incha allah rabi nu ma leen ko waxee fii léegi 2040 2045 Sénégal soo wàññee fukki koom-koom ci àddina ñu ngi ci fekk Sénégal ci biir Afrique de l'Ouest loolu laa bind ci tribune bi di leen gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh